Okay, sama gaay mu ngi ni def na blanc de poulet bi ak oignon bi ak ñaari dom laaj yi ma su def ni mom la def bak ma ci neex nak mu am touti curcuma mu ngi ni ma len koy on touti rek couleur bi yi tay dek ma pala na gas ya ci ay hawa sang couleur bi ba ci ni ya
poivre ma poivre bi ni ak param bi mom la def ni touti rek jambon poulet bi ma dagate gis nga bakoy parfumé mu ngi ni bakoy jox tet lakh dal boko ci dété soir la rek nak bu ci amulé tamit du yak dara ci affaire bi mais daf ma ci ñeex ma ci tet lakh non dal xam nga rek ya ma gëna xam yéena ma gëna xam té dal nga bel ci ko ñepp nak nang koy yakal gaay yépp kontan na ci yeen sama gaay di wax abonné len ci canal bi ñu jéma def ay affaire ay ni def ko ci wala nak ku nek mën nga ko defé pasta bu lone alma do ne touche wala gay ñu dañu bëgg pasta pasta ak 500 grammes ben paquet de ki rek la def
légui nak mo ngi ni arma wani gas bi amé na ñu am na wani touti gas bi arma def ci sama bi ma lenu xam yes bi ak ko koriam xwala nak bu la nexe nga def persi bi ak koriam bi mala nga def tam basilic bi basilic bi tam da ci def après mom amna ci basilic bi na ci tag finition bi bu may présenter plat matna nak sama gaay yi ay mom fi rek la ko ligue wala bu gaaw rakin tak do fi sax yag ko xalé ni ko waxe rakin tak do ci sax yag ma ne ar ma ñam xorom bi tout sax nak kan bi pat bi nak dega poivre bi so choix la ku nek noko bëgge rek mais ni mom baax na xalé yi tak ya ma xam aw bu ko defé sama gaay mo ñëwaat ak yeen rek ma ngi ñëw aw sama gaay sos baay ni nak gis ngeen ko mo ngi ni rafet la def bay bëgg di ni nak ar leen mo ñëw que eu aqui em Ceres. Dressa essa minha plata. Lá. Dor como dar. Ok, me já tem aí. E aqui, cara, uma bag dessa uma... Basilic. Daqui basilic tudo. Uma corda de nessa. Han pour sandi ko ci fay décorer rek okay def parfum bu neex hey ko fait pasta ah bi nak ma ko yakal sama gaay yeb bayuma kenn bayuma kulim djum on gay nañ koy waxe li dal on koy yakal sama sama gay yep dama fi nek sax ni bo limé rek yow di ko djum legui okay dengen ko mon ko jox tax bu neex basilic bi ma ci def ni day parfumer fourchette yi tamit choix la boko ci dekulé yi du ko yak mais nak da ci am am na ci solo ni rek lañuy def ma jël sama parmesan def touti parmesan mo matna sama pasta lagi la pasta
kon ni zucchina zucchine wa ok zucchine e petto di pollo fai bilare me wa wow, sama gay gis ngeen li rek la len andi tay asta mini pour yeen ñepp la nak ma ngi koy may sama gay yi nek Italie yeb diko may amna kenn ki nga xamantene nak genre pasta bi dina pa neex ñukay wax Babacar Tia ciiri fat balé bakka bakka ma la yakal pasta bob sa ziya bo la yakal pasta bob ok ma resa jam ma ngi koy may gay yep nak gay yep fatou mo kenn ñom aline ñom ziyo modou ñepp nak kulim djum ñom usu sama gay nek italie yep ma ngi len koy may musa sek musa mom yoy pasta bi mom ma sha Allah bi mom ma ngi la koy may rek di jappale sama sorel la ami djom wa kay di len nan nak na resa jam ma ngi koy may ñepp wa belgique ak ñepp fatou ba kenn senegal ñepp rek kulim djum nga bo limé rek djum na andi nak ay recette yu bari ci pat ma dama fa nekkon nak budé astout nak xamna ko okay jerejeuf